daal di dissoudre li nga xam ne rek moo di à compter de la date di boobu la signature jëmale ci cellule contrôle de gestion ak la cellule audit interne ak lu jëm ci wàllum cellule passation de marché fële ca diwaanu fi nga xam ne rek moo di RTS ay question nag ñu ngi ci samp jëm naka la mën a jëlee bile dogal moom directeur bu RTS Pape Ali. Pape moom. Pape mu ngi si jubal jubanti. waaw et je ne pense pas que Pape jël benn décision boo xam ne. oui. c'est contre. mën nañ noter ne. day doon jafe-jafe pour kër ga. maanaam l'exemple typique de jubal jubanti Pape Alé Niang. porté na combat bi ba tey suñu borom dénk ko ab kër gi mu ko dénk nag xam nga ne kër googu aussi la fa nekkoon lii yàlla xam doy na. oui la maison mère. waaw la maison mère moom xam nga niñ ko yore woon baaxul it. li ñuy wax yëpp maison mère boo ko tijjee la fa ne moo ëpp. ay anniversaire. waaw maison mère moom la fa nekk moo ëpp. tey buñ ne la dañoo jël benn lettre circulaire ne dafa am yenn yoo xam ne dañ ko dindi ci kër googu moom xam na peut-être li tax mu dindi ko. oui loolay wax ji. léegi est-ce que li mu def jaar na yoon walla jaaru yoon. question la boo xam ne war nañu ko si mën a samp. mais li wóor ba wóor rek man si le cas de Pape Alé wala keneen jàpp naa ne du def lenn loo xam ne day yàq li nga xam ne moo di RTS. te nag RTS ni ñu ko yore woon baaxul gestion RTS baaxul dossier yi nga fiy tudd yëpp boo demee ca kër ga aussi loolu ngay tudd mais nag waaye dañ fa teg am na rigueur. te xam na nan la ñu yore réew te am na combat yoo xam ne moom la doon porté. kooku nag bu ñëwee tey ba yàlla dimbali ko mu nekk ci ab kër. bu gisee ni yii ci ay kër kat jàpp na ne mën na yéexal liggéey bi walla am na loo xam ne jaarul yoon walla am na loo xam ne war nañ koo saytu mën a xam da koy def foog nit yi xam loolu. coole dina bari pourquoi mu jël décision bi mais nag nous sommes dans un état de droit. njiit ba mën na jël benn décision yeneen ñi nekk ci ay kuréel nekk ci kër gi xam na ni loolee jaarul yoon ngeen ne ko léegi kat jaarul yoon bu nekk li ñu war a rétablir ñu rétablir ko. sauf que am na syndicat boo fa nekk aussi bu ñu constaté que ne mbir mi jaar yoon peut-être dinañu ko attaqué wala dinañu génn communiqué. justement tey na loolu nag dañuy est-ce que ñoom attaqué nañ. déggaguma en tout cas. dans ce cas kon nañu jàpp ne peut-être waaye décision yi mu jël baax na bis nag bu ñu ko attaqué. ñoom ñu wax ñu pourquoi ñu attaqué li ni mel. pourquoi décision yi ñu jël ko ci. mais à part ça mën a négocier yàbbi leen daal xam naa ko lépp loo xam ne day doxal kër ga Pape dina ko def lépp loo xam ne jàpp na ne day mën a tardel kër ga da koy dindi. lépp loo xam ne jàpp na ne jaarul yoon dina ko dindi lu jaar yoon mu ba ko fa et on avance loolu laa gëm. mais parfois nag dañ koy reprocher que taxawaayam au niveau de la RTS fan yi sax gisoon nañu ne li ñuy jox temps d'antenne l'opposition dafa xaw a bëri ak yooyu ñenn sax jàpp ne Pape ak carrière am mënta jiite RTS ak yooyu da nga jàpp ne c'est des attaques comme nii rek. ñenn ñi sax bu ñu seetlee ne Bamba. oui c'est que dafa calme loolu la ñuy wax Pape taskatu xibaar rek ñëpp xam nañ ko. oui liggéeyam kenn du ko naatable am na rigueur te jub na wane na ko mais nag dafa gëm esprit démocratie. oui te loolu doon xeex aussi. démocratie da koo gëm. waaye nag damay bañ après parfois ñu abuser si. loolu nañ ci góorgóorlu bu baax a baax. mënoo gëm ne démocratie ne tey ñëpp dañu war a am baat ba nga may ñoo xam ne baat dañu toog di wax musiba président bi dama rappel point de presse wu. mooy ba APR. c'est bon ah. démocratie baax na mais trop de démocratie day rey démocratie surtout nag am na yoo xam ne da nga ko doon xeex mais yoon moo war a mën a gaaw pour ñenn ñi parce que je vais te dire quelque chose. mérité wuñu benn minute RTS tellement que dañ ko privatiser woon ay nit ngir jaayam doole góor gi fi nekkoon léegi nag fi ñu toll nii dañoo tolluwaat pour defaraat ab réew. réew bu ñu koy defaraat. man jàpp naa ne am ay nguur goo xam ne bu ñëwee moo ko bëgg jubbanti mënoo fekkaat ñu yàq réew ma nga jox leen temps d'antenne boo xam ne ci semaine bi leen ay objectif mooy yàqaat réew ma.
mooy li ñu nekk di dund nii yëpp ci jafe-jafe xam ne ñu ko teg ñu ñëwaat di defaraat réew ma au moment où ñoo ngi poser des solutions pour defar réew mi nga joxaat ñeneen ni temps d'antenne ne leen solution yi bu leen ci topp kaay leen ñu àndaat yàqat réew mi loolu du ci démocratie loolu moom da ci góorgóorlu baax a baax man boo ne ma benn Thierno Bokk ma ne waaw jox ko temps d'antenne boo ne benn Pape Djibril Fall ma ne la waaw même Bougane ma ne la waaw même Barthélémy dama naan la waaw parce que yàqaguñu fi réew mi comme maanaam ñee responsabilité yi ñu amoon ñoom amaguñu ko ba mën a yàq réew mi ñoom ay opposants lañ joxe seen xalaat peut-être sénégalais mën nañoo bañ a ànd ak ñoom seeni xalaat mais ñii dañ leen jox ñu lay andil det kese luubal lekk tàddal réew mi état bi di présenter plan de redressement pour defal réew ma nga joxaat ñeneen ñi temps d'antenne bi nga xam ne tey la fekk ñuy redresser réew mi ñoom la. nga naa leen kaay leen fi ngeen jëm baaxul. APR bu amoon xam-xam wala mën a defar réew mi 2012 ba 2024 du ko defar mais defaroo ko loolu aussi moom it na ci bàyyi xel njiit lañ ko jox mbirum public la ku ne da ci am wàll. waaye parfois am na wàll joo xam ne bu ci ëppee la muy yàq moo ëpp. koo xam ne boo ko joxee. mu delloowaat ñu ginnaaw sàllaa ba mu ñu delloo ginnaaw. je préfère que nga bañ ko jox ñenn ñi nga xam ne au moins ay opposants lañ. am nañ seen xalaat di ko joxe mais pas ñi nga xam ne ñoo yàq loolu aussi moom bu ma ko koy wax dama koy wax mooy. télé baa ngi dox am na pas yoo xam ne moom lay teg. war nañoo gën a améliorer si image si son ak yu bëri bëri. je pense que war nañ gën a mën a proposer les Sénégalais. waaye aussi man jàpp naa ne sax Pape moom fa mu nekk ça va maintenant télé aussi du politique ak yooyu yëpp. oui justement. championnat Sénégal la nga ñëw. ban taxawaay lañ ci nar a am pour valoriser suñu championnat. côté culture aussi war nañu ko mën a valoriser même bu jaree ñu jël yeneen mooy RTS de beneen RTS jël ko def ko culture et sport sax waaw parce que yooyu aussi da see bokk. mënuñoo dëkk saa su ne si wàllum politique. ni ñu tegalee cahier de charge pour ñenn ñi ñoom it nañu góorgóorlu ba li ñu am ñu valoriser ko te am na leen boo demee si dëkk yu bëri li tax tey seen i mbir am fu mu toll seen i télé dëkk ñoo ko valoriser. surtout la culture culture moom dafay jouer lu am solo ci ab dëkk dañu woy rek Daouda toujours ci wàllum këru taskati xibaar yi ci diggante Toussaint Manga ak waa GFM mu mel ne que coow li ba léegi jeexul malgré que dem gis nañ Toussaint sax muy expliquer raison yi dem sax ba xamle que ne résilier jot naa résilier yooyu lay contrat coow li ko topp ñeen ñi jàpp ne si ngëli la ñeen ñi jàpp ne sax da am ñu bëgg posam moo tax ñu koy